ko dox di ko wax Sénégal gi ñu baax ñëpp ànd ci yéen kooku dafa am il faut ngeen xam ne Sénégal dafa am ñoo xam ne duñ dem te duñ bàyyi ko dem ki dul dem du bàyyi ko dem nag boo ko xoolee da ngay tardé kon li ngeen xool fi ngeen jëm te bañ a gees seen gannaaw te xam ne fi ngeen jëm foofu rek la sëriñ bi nag ni ko ñuy waxee bon noonu rek la mën a demee mënut a mel na leen ci gàttal daal li ko way juróom yi bàyyee woon foyewu ko te bu ko foyewut njaruñ ñëpp lay doon loolu la fi nekk ñi ma jiitu wax nañ ko pël yi wala fii séeréer yi naar yi kër gi ñëpp seen kër la ñun ñi nga xam ne ñun lañ jàppan ñooy taalibe yi nekk ci kër gi bu ñëwee ñëwee sax ñooni teete da ngay ñëw fii koo xam ne yaakaar ni ki gaan la mu teet la gaan amu fi dëkk amu fi këru ñëpp yaay ji seex la njaaxaanaay lay tëddee kon lépp loo xam ni waaye nga koy defal na la wóor ne kanam ngay jëm waaye doo jëm gannaaw parce que foyewut li ko fay juróom yi bàyyee woon li di koy sëriñ piir mi ngi ci moom téye na làmmiñam téye na tànkam sax ci di dimbali doomu aadama yi loolu nag ku ci sax loo ñaan sa borom dana ko nangu bu doon ab taalibe bi képp sax bu ñaanee sa borom dana ko nangu waxuma laa muy doomi sëriñ Cheikh di surtout Cheikh Moustapha Kiré kon loolu day naa yem ñu ngi santaat bu baax di gërëmaat bu baax sëriñ Alassane ak sëriñ Moustapha ñu ngi leen ñaanal xanaa dañuy doole ñaan waaye ñaan gi sëñ bi ñaan ñoom doole waaye ñaan doy waaye en tant que taalibe bu ngeen di ñëw ci kër sëriñam nu bokk sëriñ bi ngeen di fi jëf loo xam ne dañ ko bëggoon ku koy jëf te gisuñu ko woon ngeen duñu ko jëfal faaw dana leen sant kon ñu ngi ñaan ci kàttanu yàlla mag yonent alayhi salaatu wasalaam barke sëñ Mourou Moussa ngeen di gën a jëm ci kanam rek. xam nañ ne 30 jours tuuti na dëkk ñi leen sollicité bari nan waaye loolu lépp tegul xamul seetu leen ko li ngeen seet mooy bisub sëriñ Abo moom du jaas faaw ñu indil ko loolu xam nañ ko ñu ngi ci sant bu baax a baax ci turu sëñ bi ak ci turu dëkk bi ndax li ma waxoon ci addiya la weesu rek Daaru Salaam dëkk bu ndaw la boo xamante ne mëneesoon na ko bañ a xam mëneesoon na ko bañ a yëg waaye yàlla dafa dogal ñu am kilifa goo xamante ne nag ku ne xam na ko ku ne yëg na ko ku ne am naa ak moom relation kon nag lu nu am lu ne jombunu ndax moom kon nag loolu ñu ngi ciy sant bu baax ci moom mii yéen itam wax dëgg yàlla li ngeen def ñëpp wax nañ ko léegi mooy ay xale ngeen yoo xamante ne am ngeen initiative ndax adduna rek lu koy doxal mooy nit ki day am xalaat bu rafet jéem a seet moyen yu mu ko doxalee wala mu wuti moyen yu mu ko doxalee seen xalaat rafet na wuti ngeen moyen seen bopp am ngeen yéen moyen yéen si def yéen ngi continuer boobaag léegi itam lu wax ji bari li kii wax rek oto ba ci kanam dong la ñu ko ne mais ñi si ginnaaw duñ wax dara kon nag xool leen seen kanam avancé leen parce que nit ñi moom détracteurs yi mun ñoo ñàkk waaye bu leen xool ndax ay ndaw la yoo xam bi ngeen tàmbalee yàgg ci boobaag léegi itam yokk te rek ngeen di def bu la ci am ndax li ngeen def yàlla rek a tax wuti ñëw defaat ci nit ñi yàlla rek a tax kon faaw ndam rek ngeen ci am kon nag ñi ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm ci turu toujours waa Daaru Salaam rek ndax man damay wax ne dëkk la boo xamante ne buñ amuloon ku mel ne dimension Serigne Abo mën nañoo suul mën nañoo bañ a xam waaye fi ne nii foo dem ak lu mën a xam boo nee Daaru Salaam dëkk ñun ànd Serigne Abo bërki dem laa fa gën ànd Serigne Abo kenn ku ne di wax teraanga joo xam da nga naan ndekete noonu la demee te doo ko yëg comme ni nga ko waxee si fii amul buntu amul dara kenn ku ne ku yegg si am moom kenn ku ne boo fa tase da nga naan la Serigne Abo sama xarit nga ne abo doo xam ku mas doo ko mas a gis sax fekk yow ba muy ñëw ba muy jëflante yow xamoo ci dara Serigne Abo di nitu ñëpp kon nag loolu wax dëgg yàlla Mbakke ni ngeen ñu ci ñaanal bu baax a baax ñi ñaan leen ci seen yoon wi dara bañ leen fakkital lii ñu bëgg di xale am initiative yi di ko dox ñu dox ko ni ñu ko bëgg a doxee ba ñeneen seen yëkkati mën a taxaw relève bi ba ñoom seen initiative bi ñu dem bis bu ndewante ba doon màggit am ñeneen ñu continuer. téléspectateur u 2STV ñi ngi ci njeexitalu li nga xam ne moo di marmite du cœur bi ñu réservé loon Daaru Salaam Darma ñu ànd fekk sëñ Abo Mbacké mu nekk sëñ soo xam ni ku baax la ku yaatu ku ñu faciliter toujours la tâche ngir marmite du cœur bi mën fi réussir. fête de la colère bi ñuy seq ak sëñ Abo bi nga xamante ne depuis marmite du cœur commencé ba léegi je pense que ça fait 5 ans mosuguñu tëb Darma comme ni ko jorin bi waxee dañuy solliciter fépp ci Sénégal même ci yeneen réew yi sax dinañu fa woo waaye lu mu xat dinañu jéem a yegg si fii ci Daaru Salaam ndax kóllëre bu ñu seq entre ñu nag moom la dinañ jotante téléphone moom sunu sëriñ la ba pare rek sunu xarit sunu dara ump ko at Moustapha mi man mi même ba sunu njaboot sax moom xam na am na lu ci xam lu bari donc vraiment lii moom waruñu sax yëkkati ay kàddu waruñu wax lu bari parce que moom bu toogee dañoo war a toog déglu rek waaye dinañ ci sànni tuuti rek di ko ci sant di ko ci gërëm di ko ñaanal yàlla dëgëral taxawaay ji di sàkk ci moom tamit ñaan parce que ñun xam nañ ne moom bu ñu ñaanalee rek war nañ mën a dem waaw waruñu mën a
taxaw parce que xam nañ moom xam nañ ñun xam nañu donc vraiment wax ji daal foofu lañ koy tënk di ko sant bu baax di sant chef de village bi di sant monsieur le maire mi déplacé wu di ko ñaanal tamit succès fii ci commune bu mu nekk di ñaanal tamit sunu xarit yi nga xamante ne ñu ngi bàyyi seen lépp déplacé wu ak ñun ci taw bi di jàpp ci liggéey bi ñu ngi leen di ñaanal di leen féliciter di ñaan jàmm yàgg Sénégal. ñu ngi balu àq ñëpp di baal àq ñëpp di tàmbali suñu nuyoo ci Serigne Cheikh Sidil Makhtar di xalifatul awal di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te bàyyi ko suñu kanam mu yàgg ñoo jiite di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall xalifa kullu Baye Fall yàgg fi lool te ànd ak wér li Alsaan wax rek moom solo ndax maanaam sëñ Abo bu teewee yëkkati ay kàddu du teggin ci ñun waaye da di bu ndigal jibee moom ndigal jëfee sëñ bi nee na nañu yëkkati ay kàddu wala kàddu yi du doon lu kàddu cant rek di ko ñaanal parce que sëriñ Abo comme Alsaan li mu wax suñu sëriñ la suñu kilifa la suñu wëllëre la suñu xarit la suñu lépp la suñu dara ump ko maanaam Mbàkke dañ lay ñaanal gudd fan bu ànd ak wér ndaxte boo guddee fan rek muy njëriñ ci Sénégal waxuma sax Darma parce que bu ñu ko yemalee Daaru Salaam Darma rek maanaam dayo gi ëpp na fi jéggi na Daaru Salaam Darma donc ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ndaxte bu ñu nee Serigne Touba ku tedd ki teg ci sëñ Modou Moustapha wax Serigne Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma wax la loolu rek doy na baatin gi fi ne jéggi na dayo Mbàkke jéggi na dayo xam nañ ne loo ñaan sunu borom mu def ko kon tey man ak Alsaan bésu kalaame lay doon kalaame bi mooy sàkku ci yow nga ñaanal ndaw Sénégal Mbàkke ñun ay ndaw lañ wante tey teewaluñ fi sunu jëmme yi dañ fi teewal jeunesse su Sénégal bi yëpp di la ñaan nga ñaanal ñu dimbali ñu ci ràggu xol yi ba ndaw ñi kenn ku ci nekk yéene sa morom li nga yéene sa bopp Mbàkke nga dimbali ñu ci ràggu xel yi ba ñuy xalaat di wax di jëf lu rafet Mbàkke nga ñaanal ñu ñuy warmaalante sunu biir ñuy suturaalante sunu biir parce que ay ndaw lañ te maam ñun ñoo yore Sénégal lu ëllëg Mbàkke nga ñaanal ñu ilham jamiyal wara baat bi Sëriñ Tuubaa bind ne ci ñun doon suñuy jëmm ñun ñëpp yërmande boobu di daw suñu biir Mbàkke ñu ngi lay ñaan nga ñaanal Sénégal am jàmm ndax bu Sénégal amee jàmm rek ñun dañuy am jàmm comme ni ko góor gi baax guy daan waxee Maam Abdou Aziz Sy Dabakh nee na boo nekkee ci gaal ab sa ëmb bul ñaan sa ëmb mucc ñaanal gaal gi mucc ndax bu gaal gi muccee sa ëmb mucc kon balay sa ñu ngi lay ñaan nga ñaanal Sénégal jàmm Mbàkke ñu ngi lay ñaan nga ñaanal sénégalais yi nekk ci biti ndaxte dañuy woo téléphone dañuy yónnee seen xéwal dañuy yónnee ay xéwal yu jëm ci nit ñi kon ñoom Mbàkke ñu ngi lay ñaan nga ñaanal leen suñu borom defal leen jàmm ba ñu mën a dellu si waat Sénégal projet bu ñu mënti am suñu borom sottil ko balay sa ñu ngi lay ñaan ñi fi nekkoon ci Marmite du Cœur bi daaw te ren suñu borom dogal ñu wuute ko ñuy woy làqu yi ñu ngi lay ñaan nga ñaan ku tedd kii mu xaraleen mu ñaan suñu borom mu yóbbu leen àjjanay firdawsi ndaxte bu la leen ñaanalee suñu borom dina ko dogal kon tey kàddu yi ñuy yëkkati Mbàkke gannaaw sant la bu weesoo dañu lay sàkku ci yow li ñu bëgg nga defal ñu ko waaw nga defal ñu jàmm ak xéwal maanaam lii ñu sumb mu bañ a am benn tànk ginnaaw ndem sax comme nit ñi dañ ciy gis ku tedd ki ndax mbiru Sëriñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw tànk kanam dong la am kon tey Mbàkke ñu ngi lay ñaan bu mu am tànk ginnaaw yàlla na suñu borom dox lu ñu mën ren rek bu déwénee ñu mën lu ko raw waaw gannaaw sant la na sa kontaan nañ lool lépp li ñuy jëflanteeg yow ñaanuñu yàlla Mbàkke moo am fu mu yem ne am fu mu tàmbalee rek waaye boo am fu mu yem mukk caat sant nañ bu baax balay sa mbokki téléspectateurs yi seetaan 2STV gannaaw ba ñu dundee initiative bi di Marmite du Cœur fii nga xam ni moo di Daaru Salaam Darma ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox dig daje fii nga xam ni moo di Touba jërë ngeen jëf